أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سيد منتقى بشير يالنا في ياغ لول تا اندك وير دي نيان يالا ميغا خامل دار تاوكو ناليم نال سي يون مريد ييب يالا اغالكو مونسيور لو مينستر امباسي ماغ لي نويو مونسيور لو مينستر دي بيدجي مونسيور لو مينستر دي فينانس ماغ لي نويو ياو اك سا كابيني ييب مونسيور لو مينستر دي انتري ماغ لي نويو دي لا سانت دي لا گرم واي لي ما وخون ريك ku bañ Macky Sall du la mëna bëgg nit su lay taggé di xarab Macky Sall tital ndax li nga yoré président Macky Sall mo la ko jox circulé 17000 sénégalais mu wul na yëkëté jox la lolu confiance la do ragal do tapot do bukut bo togué fi nak en tant que ministre de l'intérieur nek ministre de la république lolu way wax Fakh Sall mu dem waye ku génn ci biti su waxé gëmna na moté dañ koy yobanté ay dalam olof jaay nak néna kuñ né ya fi man heure bo xexé ñu yobanté la say dal dañ lay jey waye mëno fi kon bok li am solo ñoo lay encourage di le féliciter budget bi dama koy voter ba ci samba ba ci demba ba ci yakhba liko waral moy magal Touba rek lañ am bu magal wajé bu magal di wajé jot da ngay bayyi lepp ak ren ak condition yi mu fekk nawet bu metti nga ñew lu ay yeduru kireur lué lune genné ndox mi ñu magal ñun wa Touba motax budget bi dama koy voter ba ci samba ba ca demba ba ca yakhba ndax té dama ko gis lolu bu amé ak effort li nga def ak président Macky Sall ci magal bi condition yu metti metti ngeen def ko lolu ñun dañ koy rafetlu ñun wa Touba tay ji bo xolé ba ci bir Touba ñaatu commissariat ñofa nek bo démé guuy mind nga dem ndamat nga dem jannat ak ay brigade aliya ak escadron bi nga xamné tay ji day géré zone centre bi yépp ñun Touba tay ji buñ teuddé mën nañu nelaw ndax té amna moment yo xam ni agression bi dafa bari won keuf alul jamu dafa bari won waye légui yalla dogal né mën nañu teudd ñu nelaw ci jamu ak salam waye réew mi Sénégal ndjay la sante réew mi réew président Macky Sall moko jité mo am ci yow confiance man Matar Diop awma dara lu may tit ndax té jamu lay dox suma deful dara dem na sama keur teud waye ku yakar na ne yow ya mom rewmi nek wey wala nek mandikat wala di dox goudi di rasak ngeen yakar ni bu nit ñi waxe lu fi way def dañ la japp dañ lay door bi nga bëgg dé te kenn du ci man dara néna la bu yëm ci ay lakal mozen pour ar rewmi rew ku koy ar do yëm ci ay lakal mozen man sama yonikul xawmu lu muy saf ndax te jamu lay wote khasad khasida lay jang nan ka fi Touba lool la xam waye fess yeena doon wey don man samba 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 surabal nga ñeu bëgg andi désordre ci réew mi nga ne kedd wax ak yow bu yam ci ay lakkar ma seen comme li ko wax dama jëli ay boom wutal ay boom ak tien ku dog dog dañ lay yow ba nga mudd sann ci bir geej jeñ yi lek la parce que dara bal du tak dara du xew il faut que ça soit très clair kuy wote jamm da nga la wuy ci jamm kuy wote leneen ñu wala ci leneen beren bul nangou mukk sa ministère bi ñu bëgg ko bakké ay marchat ay ma samba ay ma dem liggéey bi li ngay liggéey ci réew mi di dox goudi sacrifier sa famille amuto fi amuto dara élection yi man je parle en connaissance de cause dama xam 4h du matin 5h du matin ngay tudd pour l'intérêt de la nation buñ ko xamul am nañ ko xam tay lolu bu joté ak li ngay liggéey ci réew mi di inauguré ay sapeurs pompiers di gérer sécurité sénégalais ñu ñu ay waxu mars lu ci ñoon ci mars luy mars bu nang kenn sa ministère bi ñukoy soxal mbubu mars li ngay liggéey ci réew mi romalay mars loolu yofu jaxal benn bi nak je lance un appel solennel dama tit ndax ci am na ñoo xamné dañoo lokkulok ak ay yuy ak ay samba boy kon bok ma ngi di lancer un appel muy suñ kilifa diine yi bu yobo ngeen yonne fa des professionnels de la sécurité ndax te am na ñoo xamne li ñuy wacc ñoom lañ bëgg ñëk attaquer ndax te gëmuñ yalla gëmuñ yonne tibi gëmuñ señ touba gëmuñ ben kilifa diine lool nak message ko télé xawma ndax gëm dégg na ma wala déggum waye lu fi way bax ñu ñer ko ma ngi leen sëdd bax di leen gëm